الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أيها الإخوة المصلون الصائمون، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله في شأن رمضان: أياما معدودات. فحقيقة هي أيام معدودات. متى بدأناها؟ فالجمعة الماضية كنا نقول بأن رمضان قد انتصف، وها هي الجمعة الآن. بعد هذه الجمعة تقريبا نحن نعد الأيام الباقية، وهذا مما يعلمنا بأن كل شيء بدأ فمصيره إلى النهاية. ونحن كلنا نلاحظ شهر رمضان ونسينا أنفسنا، فإن رمضان كما هو متسارع في إنهاء أيامه فعمرنا نحن كذلك. واحد منا إذا مكث سنوات ولم يرى صغيرا فإذا يراه يقول بأنك كبرت الآن، فهكذا وهو يراك بأنك هرمت أو عجزت. فلذلك هذا من النذر الذي يرسله الله سبحانه وتعالى إلى كل واحد منا ليعرف من أين يطأ قدمه. أيها الإخوة، فالزمن يمر وكل ما مضى فات، والمؤمل غيب وهو غدا، فليس لنا إلا اليوم الذي نحن فيه، فعلينا أن نجتهد فيه ونملأه بالخيرات التي تنفعنا في هذه الدنيا قبل الآخرة. فكل يوم كما يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أصبحت في كل يوم فاليوم يناديك أنا خلق جديد وعلى عملك شهيد، فاملأ الخير في قبل أن أرتحل، فإذا ذهبت فلن أعود أبدا إلى يوم القيامة. mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ja di jëriñ wala ñàkk jaamu ja di lor lu dul borom bi subhaanahu wa taala, te di seede ne amul kenn ku ñuy roy wala di ko toppandoo ci jaamu jooju borom bi nangu ko gërëm ko lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, suñu seetloo settantal aljuma bi paase ñu ngi toog naan ramadan bi daanaka xaaj na wala xaaj na. tey jii ñii ñu ngi naan ramadan bi soo moytuwut aljuma bi di ñëw dinañu fekk ci julli. loolu nekk loo xamante ni dafa am lu mu ñuy jàngal. ñun dañoo bàyyi xel ramadan bi rek, mais ku nekk ci ñun dundam nii la gaawee te nii lay jeexee, ndax chaque jour mu ngi wàññeeku te du yokk. te loo xamante ni nii du wàññeeku du yokku, day wàññeeku rek te du yokk, loolu ci jeex la jëm. mu nekk loo xamante ni nii lu ñu war a bàyyi xel la, ndax lépp lu tàmbale lu ne luy jeex la. borom bi subhaanahu wa taala bañ na ko ba wax ñu melal ñu weeru ramadan ne ayyaaman maadudaat, ay fan yu ñuy lim la, te lu ñuy lim lu ne mooy lu néew. su nekkee xéewalam yi lan la ñu wax: wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. soo leen ko bëggoon lim mënu leen ko lim ngir bëri waayam. mais weeru koor dafa ne ayyaaman maadudaat, ay fan yu néew la. ku nekk su ñun ci xalaatee
bu ñuy séentu weer beeg léegi day xamante ne vraiment lii nekk na loo xamante ne lu gaaw la. loolu nag daf ñuy jàngal ne ñun dañoo war a gaawantu ci lépp loo xamante ne lu baax la jëriñu ci balaa moo weesu ndax lépp loo xamante ne ni weesu na dootul dellu si lépp loo xamante da nga ko yaakaar xaybu la mun na am mu ñëw mun na am du ñëw xamoo nu mu lay fekkee kon nit ki amul lu dut jour bi nga xamante ne ni moom nga nekk ndax borom xam-xam yi dañ naan jour yi lu ñu bëri bëri mun nañ ko séddale ci ñetti fan mooy fan bi nga xamante ni dund nga ko jàll na dem na te dootul ñëwati ak fan bi nga xamante ne yaa ngi koy séentu te mooy suba te xamoo lu muy indaali xamoo lu muy ñëwee xamoo sax ndax di nga ko fekkee ak jour bi nga xamante ne moom nga nekk moom nga am na nga ci góorgóorlu feesal ko ci loo xamante ne nii lu baax la lu lay jëriñ fii ci àdduna balaa àllaaxira ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy wax ne amul benn jour bu jaam bi du yeewu lu dul ne jour bi dina ko woo wax ak moom nga dégg ko wala ñàkk ko dégg nga bàyyi ko xel wala nga ñàkk ko bàyyi xel moo de ne dina la wax man de ab mbindeefu bees tàq la mbindeefu bees tàq la mosuma ñëw ci àdduna maa ngi doog a ñëw lan moo ma indi mooy taataan say jëf yi nga xamante ne ni moom ngay jëf ci journée bi kon na nga fexe yóbbalu ci man def ci man lu baax loo xamante ne ni dina la jëriñ sa àdduna balaa sa àllaaxira te nga xamante ni nag su ma demee dootuma ñëwati ba faw mu nekk loo xamante ne nii nit ku nekk su ko doon bàyyi xel di nga bàyyi xel li nga xamante ne nii moom ngay def di nga bàyyi xel loo xamante ne moom ngay wax di nga bàyyi xel temps bu cher bi nga xamante ni moom nga am nga xamante ne ku ko ñàkk amatoo dara loo munoon am ci alal loo munoon am ci ay bien soo ñàkkee temps moo dina lépp ñàkk nga ko ci temps bi nga ñàkk noonu mu nekk loo xamante ne nii lu ñu war a bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ci benn xadis ne ixtanim xamsan qabla xamsin na nga profité ci juróom yii balaa juróom yii di ñëw bu ci njëkk mooy na nga profité sa dund balaa dee di ñëw ndax képp ku ñam dund ku ne na nga xaar dee ndax ñun ñi ñëpp amul lu ñuy xaar fii ci àdduna lu dul dee beneen bi mooy na nga profité bi ngay nekk jeune balaa ngaa màgget ndax képp ku nekk xale su fan yi guddee rek ci màgget la jëm na nga profité bi ngay am temps balaa ngaa ñàkk temps am na foo xamante ne soo fa nekkee dootu amati temps na nga profité bi ngay am balaa ngaa ñàkk ndax ku am ku ne na xalaat ne dina ñàkk na nga profité bi ngay wér balaa ngaa feebar lii nekk loo xamante ni ku ci bàyyi xel dina góor-góorlu comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne baadiru bil a'mali sab'an hal tantaziruna illa ghinan mutghiya aw faqran mansiyan aw haraman mufannidan aw maradan muq'idan ila an qaal waddajjalu fa charru ghaibin yuntazar aw issaatu adha wa amar mu ne na ngeen góorgóorlu gaawantu def ay jëf yu baax balaa juróom-ñaar yi di ñëw ci yéen bokk na ci su nekkee yàlla daf la may nga am nga góorgóorlu balaa beewte di la dugg ndax bëri na koo xamante ni am changé na ko ci ay mbir yu bëree bëri moo di ne su nekkee yaa ngi am rek góorgóorlu ci lu baax ndax soo ci góorgóorlu waree dana la poussé ci leneen moo xam ab alal la moo xam daraja la moo xam ndomb tànk la moo xam lu munta doon na nga góorgóorlu di ko def ci lu baax lu dul loolu rek dina la poussé nga def ko foo xamante ni waroo ko fa def beneen bi wala da ngeen di toog di xaar ba ñàkk ñëw boo xamante ne da lay fàttaloo lépp occupé loo la am wala fi ngay jaar rek ba am li nga fajee sa soxla doo xalaataat dara sa lépp ngay fàtt mu ne kanaa loolu ngeen di xaar doo leen gaaw def ay jëf yu baax wala da ngeen di xaar ab màgget boo xamante day ñëw pour jeexal leen ràppal leen ndax lépp loo xamante ne màgget na rek mu ngi jëm ci jeex wala da ngeen di xaar ab feebar boo xamante ne day ñëw toog loo leen wala tëdd loo leen doo leen mënati dara ba mu wax ne wala da ngeen di xaar ba masiixu dajjal ñëw mu nekk loo xamante ne nii lu gën a bon ci lu ñuy xaar mooy loolu amul dara lu bon lu mës a jaar ci àdduna lu bonee lii masiixu dajjal bi nga xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggal nañu nañ koy muslu chaque jour suñuy julli balaa ñoo salmal ndax mu nekk loo xamante ne ni mbonteef ci àdduna foo ko nattu su ñëwee dina fa ëpp beneen bi wala da ngeen di xaar ba àllaaxira ñëw taxaw mu nekk loo xamante ni mbokk yi dañ ci war a jàngat xam ne temps
nekk na loo xamante ne ni yombul lu cher la mooy sa capital bu gën a rëy bi nga xamante ne lépp looy defaree sa aduna ak sa allaaxira ci temps boobu nga ko mën a profité am ko ci di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne ni mooy baaxal mooy defar yàlla nañu yàlla defar ay xalaat yu ñëw yoo xamante dañuy dimbale ci dundal suñu temps ci lépp loo xamante ni dañuy may dund bu texe fii ci aduna ak dund bu teeg ci fee ci àllaaxira loolu yàlla mën na ko te am na ko aqulu ma tasmauna wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi rabbil alamin alqailu fi muhkami tanzili inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri khayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا معلم البشرية القائل في حديث الله من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه mbokki ginnaaw bu ñu santaate borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi subhanahu wa taala lépp loo xamante ne ni may na ko nit ki ci ab temps wala ci ay jëf lu mu ci gën a soxla mooy lu nekk ca fin ba ndax yonent bi day wax ne al umuru bi xawaatimiha moo tax ñun ñëpp lu ñuy ñaan mooy mujjantal bu rafet même ramadan bi lu ci gën a baax yàlla gën ko ci gërëm gën ci def ay ngëneel mooy fukk fan yu mujj yi moo di ne lépp loo jël soo ko xaajee ñetti xaaj lu ci gën a baax mooy xaaj bu mujj bi même soo jëlee année bi séddale ko ñetti xaaj da ngay gis ne bu mujj bi moo gën fuuf ñaari xaaj yu njëkk yi soo jëleen tey muharram safar rabiul awal rabiul saani jumaadil awal jumaadil saani rajab shaaban ramadan shawwal zulqaada zulhijja mu nekk loo xamante ni mooy ñetteelu xaaj bu mujj bi soo xoolee ñaari xaaj yu mujj yi yàlla moo ne man maa sàkk weer yépp ba pare def ci ñeenti weer yoo xamante ni ñoom laa gën a fonk ñoom laa gën a ormal ay jëf ci weer yooyu ñoom laay ëpp lu may fay su may fay ci ay jëf ci weer yooyu te ñeenti weer la soo xoolee daanaka ñaari xaaj yu njëkk yi xaaj bu ci nekk mu ngi am benn weer mais soo xoolee xaaj bu mujj bi am na ñaari weer ba pare weeru ramadan ci la nekk loolu nekk loo xamante ni nii mën nañ wax ne bëccëg yu gën ci aduna bi ci année bi mu ngi nekk ci xaaj bu mujj bi guddi yu gën ci guddi yi mu ngi nekk ci xaaj bu mujj bi ndax bëccëg yu gën ci bëccëg yi mooy fukk fan yi njëkk ci weeru tabaski ba pare yàlla tànn ci bëccëg boo xam ne moo gën ci bëccëg yépp te mooy arafa jour arafa beneen bi suñu xoolee fukk fan yu mujj yi ci weeru koor fukk guddi yu mujj yi ñoo gën ci guddi année guddi bi nga xamante ni moo ci gën mooy guddim laylatul qadr mu nekk loo xamante ne ni kon nit ki soo bëggee gën da ngay tànn lu gën nga jagleel ko ay jëf yoo xamante ne ni moo gën pour yàlla may la ci ngëneel yooyu moo tax yàlla suñu mayee boole ñu ci ñu ko doon wooral ñu wooral ko ba heure bii nii war nañ ko sant te góorgóorlu lambatu guddi gu mujj gi ci guddi yi mujj yi ndax dafa am benn saxaaba bu ñëw ci suñu yaay Aïcha di ko laaj guddi laylatul qadr kañ la mu ne ko yaa haada inna allaha axfa salaasan fi salaasin axfa salawat alwusta fi salawat li yuxaafaz ala jamic alsalawat wa axfa laylat alqadr fi alashir alawaaxir li tuqaama kull allayali wa axfa ismuhu alazam fi asmaihi alxusna li yudaa bi jamici asmaiha aw kama qaalat mu ne ko dama la doon laaj guddi laylatul qadr kañ la suñu yaa Aysa tontu ko ne ko yow yeneen yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa laq ñett yii ci ñett yi dafa laq laylatul qadr ci fukk fan yu mujj yi pour fukk fan yu mujj yépp nekk loo xamante ni laylatul qadr ci yow la képp koo xamante ni dundal na fukk fan yu mujj yépp am nga laylatul qadr daje nga ak moom ba pare amaale nga tiyaaba ku dundal yeneen fukk fan yu mujj yi kon loolu yëpp nëbb bi yërmande la pour ñu mën a dundal yëpp mun ci amee tiyaaba yu bëri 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 mu ne ko yàlla borom bi subhanahu wa taala turam bu màgg bu tedd bi mooy ismullah al azam
bi nga xamante ne ku ko ci ñaanee mu may la ku ko ci muslu mu musal la mu ngi ko nëbb ci biir turam yi pour ñu ñaanee ko turam yëpp su nekkutoon loolu dañuy tànn tur boobu kese di ko ñaanee bàyyi yeneen te yàlla moo ne walillahi al asmaul husna fad'uhu biha yenn saa yi nag nga gis kuy juum ci ñaan bi di woo benn tur rek te doo wax sa soxla naan yaa razaq di ko wax ay junni wala téeméeri yoon te waxoo lu tax nga woo ko yàlla soo ko woowee nit wala même nit sax soo koy woo dafa am loo koy wax soo koy wax yaa latif ultuf bi foo nga ñaan ko mais doo woo tur bi rek bañ a wax sa soxla mu ne ko yàlla dafa làq salaatul wusta mooy julli bu digg doomu bi boo xamante ne nii yàlla moo ne xaafizu ala salawaati wa salaatil wusta pour ñu mun a dundal julli yëpp mun ko wattu yëpp mun a fonk yëpp kon ëpp na ngay jàpp benn jour wala benn guddi ne moom mooy guddi laylatul qadr soo tombeek moom am nga sens mais soo tombee nag moom ñàkk nga moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ku gën a perte ci nit ñi ku gën a ñàkk ci nit ñi mooy koo xamante ne nii woor na ba weeru koor génn te jéggaluñ ko ay bàkkaar mu nekk loo xamante ne nii guddi googu soo taseeg moom loo ci ñaan am nañ yaakaar borom bi subhanahu wa taala nangul la ko ndax guddi yërmaande la te mbokk yi dañoo nekk ci ay fan yu tedd fan yoo xamante ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu yaay Aïcha day wax ne fan yi su dugg si woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon takkaay waat ba pare di yeewu guddi gi di ko dundal di yee njabootam moom yonent bi ak lu mu am ci martaba ak daraja te ñu jéggal ko léppam waxuma la ak ñun nga xamante ne nii xamuñu sax fan la ñu jëm xamuñu suñu suba nan la kon ñun nan la ñu war a takkaayo nan la ñu war a def su nekkee moom mu am lii nii moom moo doon doxalee nii waxuma la ak ñun kon nag loolu taxoon na muy am benn jaamu yàlla joo xamante ne ci koor lañ ko xamee ci jaamu yàlla yi ci fan yu mujj yi lañ ko xamee ci jaamu yàlla yi mooy i'tikaaf boof si jàkk des ci jàkk lépp loo xamante sa occupation yëpp nga dog ko dellu sa borom nekk koo xamante ne nii jàng alquran wala zikar kese ngay nekk tëju ci jàkk dootoo génn comme ni ñu koy defee ci xalwa dëgg xalwa ci lislaam mooy i'tikaaf moom la ñu xam mu nekk loo xamante ne yonent bi da ko doon def fukk fan yu mujj yëpp pour rek làmbatu laylatul qadr yow soo yeggee foo xamante ne ni mën nga jël ay calcul sukkandiku ci est-ce que yooyu wér na pour nga daje ci laylatul qadr wala déet même su nekkee borom xam-xam yu mag taxaw nañ ci ndax lu mel ni suratul qadr nga xamante ne ni soo doon compter baat yi da ngay gis ne dafay nekk 30 ñoo xamante ne jàpp ne soo ko compter mu ngi tombeek hiya te mooy tombeek 27e mot ci saar bi kon loolu mooy laylatul qadr ku mel ni borom xam-xam bu mag bi di xibrul umma di Abdullah ibn Abbas loolu la jàpp mais am na ñeneen ñu jàpp leneen lu gën a dëgër daal nga jàpp loo xam nga jàppandoo lépp nga xam ne dal duna dëcc mu loolu mooy loo xamante ne moo gën a wër ñu góorgóorlu ci loolu beneen bi i'tikaaf boobu si jàkk dafa xaw a nuroog jullit da nga war a wéet yenn saay sa borom kese wéet ak sa borom xam lan nga bëgg ci année bi lan nga gën a soxla ci année bi lan nga gën a manqué lan mooy projet boo xamante ne war nga ko dugal ñu valider ko ci guddi laylatul qadr ndax guddi laylatul qadr mooy guddi goo xamante ne ni lépp lu ñuy dogal ci année bi ci la guddi googu lañ koy dogale yow su nekkee yaa ngi i'tikaafoon wala yaa ngi xalaat am say soxla yoo xamante ne xam nga ne lii moo gën a kii lii moo gën a jàmp ci yow chaque jour nga koy ñaan borom bi subhanahu wa taala mun na am mu dugalal la loolu mu nekk loo xamante ne mooy sa projet annuel bii nga doon ñaan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni laa yaruddu al qada illa du'a amul dara lu mun a delloo ab ndogalu yàlla lu dul ñaan te yàlla moo ne yamhu llahu ma yashaa'u wa yusbit wa indahu ummul kitab man may fomp lu ma neex lu ma bindoon ci nit ki lii da koy dal may saxal encore lu ma neex ndax ndeyu téere nga xamante ni moom la ñuy changé moom la ñuy saxalee ci man la nekk borom bi subhanahu wa taala kon mbokk yi loolu ñu gën ci góorgóorlu rawatina fan yi lu ëpp lu gën a rëy luñ ciy ñaan mooy suñu yaay Aïcha lu mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma yàlla mayee ma fekkee guddi laylatul qadr yi ana lan laa ci ñaan mu nekk allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni yow de yàlla kuy jéggale nga te ku bugg jéggale nga yàlla nga ma jéggal mu nekk loo xamante ne amul lu ko gën a rëy yàlla su la jéggalee ubbi la yàlla su la jéggalee yombalal sa lépp yàlla su la jéggalee amul luy nekk sa pay lu dul aljanna
kon loolu nekk loo xamante ni dinañ ci góorgóorlu beneen bi mu am li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ci santaani te mooy mudum koor mu nekk zakatul fitr mu nekk loo xamante ni nii lu ñu war a fonk la te daf ko farataal ci ñu am ak ñu ñàkk ak góor ak jigéen mag ak xale ñépp dañ ko war a génne ñu xool ne lii nii mooy comme nu yàlla ñamalee ñi nga xamante ni nii dañoo am lu ñu ñamee xiif xam lu xiif lu muy saf ba nga xamante ne dinañ fa jaaree yërëm ñi nga xamante ni nii dañoo ñàkk noonu la yàlla di ñamalee ki nga xamante dafa ñàkk sax joxe ba mu xam cafka bu nekk ci joxe loolu mën na ko gën a pousser mu nekk koo xamante ne ni dina góorgóorlu pour joxe ndax képp koo xamante ne nii am nga li nga dundoo ci jouru korité bi lépp lu ci des lu ne ak loo ñàkk-ñàkk da nga ci war a génnee mudum koor te mudum koor la nga koy génnee ci lu ëpp li nga doon dunde moo xam ceeb la moo xam dugub la moo xam tàndarma la mais soo koy génnee ñeent am daat la moo di da ngay natt sa ñaari loxo ne benn ne ñaar ne ñett ne ñeent mu nekk borom bopp benn bopp nga xamante ni nii noonu ngay def ba génneel sa bopp génneel ñi nga xamante ni ñoom nga war a génneel te képp koo xamante ni fekkee na waxtu war bi waxtu boo xamante ne ci la war dañ ko war a génneel même su génnee àdduna wala mu gane si àdduna waxtu bu muy war mooy waxtu boo xamante ne ni gis nañ weer bi ne suba la julli foofu lay tàmbalee ba keroog ñuy julli ci suñu julli jee ba pare jeex na képp koo xamante ne génnee nga ko bu ñuy jullee ba pare kooku sarax nga génnee mais génnewu li nga xamante ne mudum koor la lan mooy njëriñam lan moo tax ñu santuñu ko moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day setal ki nga xamante ne da doon woor ci njumte yu mu doon def ci kooram ba pare dafa nekk loo xam ne ab ñam la boo xamante ne pour miskiini la boo xamante ne da leen di tere laaj jour boobu ndax dañuy am la leen doy lépp lu ñu yàlla sant pour ñu def ko suñu njëriñ la mais njëriñ boobu bu muy gën a feeñ moo di ne suñ ko organiser dañ xool ni tey su nekkoon ne Sénégal nee nañ 18 millions lañ mën nañ wax ne gën ci tuuti 15 millions yi dina nekk ay jullit ñoo xamante ne nii war nañ mun a génnee mudum koor suñ ko dajale woon mu nekk ñaari kilo rek wala ñu calculer ko 3 kilos wala ñu calculer ko ci lu gën a ndaw ne mooy 600 francs da ngay gis ne 15 millions yi suñ ko génnee dina nekk 9 milliards 9 milliards yooyu fan la jëm mu ngi jëm si ñu ñàkk rek ci benn jouru feet da ngay gis ne kon njëriñ bi doon na nekk loo xamante ne dina tas dina wesaaro mais jaamu yàlla su nekkee nag defee nañ ko ku nekk ni nga ko gisee rek te organiser wuñ ko du nekk loo xamante ne day mucc ayib di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni moo yor lépp mooy baaxal yépp yàlla na borom bi subhanahu wa taala poussé ñu ci lépp loo xamante ne day defar suñu aduna loo xamante ne day defar suñu àllaaxira baaxal suñu xalaat baaxal suñu xol yi baaxal suñu kaddu yi baaxal suñu comportement yi baaxal suñu jëflante yi loolu yàlla am na ko te mun na ko yàlla ñu ko yàlla defal rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina azaba an-nar wa adkhilna al-jannata ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasna ulaika rafiqa allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha fa anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha فنعم المولى ونعم النصير اللهم كما بلغتنا رمضان ووفقنا لصيامه وقيامه اللهم أدركنا ليلة القدر ليلة خير من 1000 شهر اللهم اجعلنا ممن رحمت لهم في هذا الشهر المبارك وممن غفرت لهم في هذا الشهر المبارك وممن اعتقت رقابهم من النار في هذا الشهر المبارك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشفهم شفاء عاجلا لا يغادر سقما اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبالنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه حتى نكون تحت الإلحاد مطمئنين برحمتك يا أرحم الراحمين وصل اللهم وسلم على حبيبك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا